Tu vois le cahier, c'est à mon tour. La preuve est claire, je n'ai pas eu. Wow. Yen sax yen dafa melni sama papa limu dé da ngén ko yakamti won gis na ñepp nak sen réaction ak ni ngén di dundé ci sama ginnaw papa wayé concernant kër gi mom luñuy waxat la Aïcha xam nga lan la bëggoon da waxu kër gi bu mu tax mu yak suñu digënté ndax gis nga li ni dëgg gu wër péng la kayti mu ngi fi sama tour mo ci nek dafa lér nañ sa bay nak ba may may kayit kër gi saxaluma ko lem da ko xol ba mu neex mu offrir mako cadeau ta lol du lum lay wax yow mi keur gi monoko mom tay on verra monoko mom suba falsification de papier mais lolou kasse mo fi nek ci deuk bi lolou nak luñuy waxat la lolou lañuy set jabaata yu bëgg Imam, sunu tank yi na mbolo mi mo ñu yabal ndax umplu wu len ni juma ji biñu arrêté traoré légui mu ngi bëgg yak té fiñ toll na jot na ngir ñu wara continuer travaux yoy wala mo suñu tank wa li mu wax dëgg la dé juma ji bañ tégué premier tek deuxième ba légui tégatuñ dara té mbolo mo ñun loolu la won suñu tank imam deug la def ngeen lu rafet dox ngeen tank julli ak moromam ay gëna juma ji lu war la waye dafa fekk Bilal mi febar febar bu metti té dañ ko wara opérer defé na ni bala ñoo yeggalé juma ji ñu jël ci xaaliss bi fajé ko Bilal man moma ko dal waw lool day wax deug yalla xalat bu rafet la waye nak imam dama bëgg xamni xaaliss bi juma ji ko mom du xaaliss ben nit kon lepp gën ba gën rek xaaliss juma ji dal nañ ko def ci juma ji waye loy mo ni ay yaay dal li xew ci kër ga ne ni jaxlé la def jaxlé na waye len nana ko yigal wañu kenn bu dugg kuy teñu momul yenn yi dila tan nu may def dama jaxlé wa deug la nga woma bu mu wër sa papa nu ñew wala ma ñew tiñ defam nu mu laaj te bëgguma mu nga am neen lo ci def nga ci am yoon dila daan tiñ defa laaj sel mais ma ndox man fi ne samp baangi won delu Chérie. Qu'est-ce que tu as dit? Tu as dit que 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 tu do xam lay dawal te jamono ni xut motax na ñew deg deg lo japp na ko bay mi ngi non dal ci sa papa lepp lu bay ben detaay nak lan mo xewati am ko papa da keur ga ngay xar xar lu problème bi do xam nga amadou amadou oui ça vaut rien là petit frère allo bi satchon xarissam bi ta daw europe mo dal mo dig ci keur ga ñi def may jalesi ndakate jalem bobu yeb ay waxi donu ak ay tak jabar lay wax waw ki le malade ma toro xol ko dak ko ci xat xamal ko ni ko lolou du fi amé légui nak lolou doyotiko mu dem indi ci adjar adjar awo ali bo ba nga xamanteni fassé nako ko ma kagn mu indi ko ci kéré ke bagage ñi da fay doon mais moi je rêve voilà sa kër ya ko mom say dom ya len mom
mais juma ji yalla ko mom khalis bi khalis mbolo la te mbolo mo la falon te juma ji ko taxone jog lima bëgg moy khalis bi nga jël ko joxe ko juma ji yag na ci ay nit ñing ci biir febar te ke fu gene faju len ci du man ma joxe ndigal joxe wuma ndigal tay joxe wuma ndigal la ñu ay julit lañu hein man sama ngor mayuma lool jël xaaliss di jënd ay béton hmm waaw ah imam xayn ko deg fiir doot ma wax imam buud yedd yow lay waxal xam nga yu deug deug bu baax lay wax mbolo la fal nga ne iliman yu rati gaay mbolo la fal ñun mbolo mo ñëw ni won du deug leg nak li am bam neew mo doto nek imam rati bi waye bi bu mbolo ngi joge doto nek imam gëna li la wax du gundam deet taxaw le waaw koku dama ci sant rek ndax yalla mi ma fal suko tege dañi sant rek da ba tay bax na lolou mom alhamdullilah da ba tay bax na bax jerejef fimna ni alalu allu bi héritage bi moko sonal moye bu mu xam nak mi ngi koy def est ce que ki werna motaxit yaay mom ak jigenam yep la bolé toroxal len ñom ñep wax len sama ñetti deug ba xamal na len ni ko turu kër gi allu man mi ci man lako def bimay wax lolu papa ndakete yaay aïcha mu ngi ci buntu ba di ma deg ba am audace fek ma sama biir neek ma top amul lu ma desselu nan ma waw papa suuy def dara dako ko yeugulat yeugulu koko alors il remet en cause la wa ma xamal ko ni ko nak keeti sama tour man mi lako bayam def nga lol moy wonex da ngay xalé rek ndax ba nga tey ba xam ba mu lay jox keeti keur gi fekke wuko warona xor fa nga jaar bayam ba jot keeti ana keeti keeti yaay man ma denc en plus indi ma keeti nga jox ko sa fap mën nañu xey la keur gi lepp don dom nga perte man ci sont capable de tout yaay papa fofu tok fa sax sama fi dalatul ndax ñe dañu capable amadou lu nekk sañ nako ko sañe def li lu nekk sañ nga ko def écoute ma fi bul am dara loy tit am nga wiru way tu n'as rien à craindre xam nga luma lay xamal demal nga dem teñ ci teñ comme il se doit bula ken déstabiliser est-ce que yaa ngi comprendre limu la le reste nga baye ko ak ñun mo gëna woon ndax la yaax sa der fa yomb at nañ ne gudde gudde dem na yoon bul ñewante mu heure bi fi bo mo wé rek ma dina wax sa pap mo mu ñew wala ma ñew mais c'est tout deng ba xima la di yaax sa der dafa yomb jugal nga dem jugal da nga def li sey wax fexal ba indi lo kay fi na ko indi may dem ba dox gudde gi deng ba yaangi am tan ay sante yalla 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 safara amin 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 massa amin massa yeguma ci dara hein imam imam li xew ci jakk djuma ji te doko yeg beuri na imam ñong lay nepp lu beur ci djuma ji yalla bax na budul won soxna yasin duma ci yeg dara waye nak alhamdullilah rabbil alamin comme nama ko ko waxe won rek mbir mi soti na ci katlu yalla li 2 millions mom la ko waxone ni nane ko ci opérer matna khalis bangi won ci caisse gi kenn cotiser wuko aline si moko fi bayyi won ngir social plus ci dess ñu yeggal ci soror bi waye nak ku ku melni bilal yow yow ya jaqat yow ya juma
ken du ñew ci juma ji ta fekk lo fa ken du ñew ci juma ji sa yere tilim ndax ya koy balé yaay noddu yaay rot nday yaay rot satalay kon bo febré da la wara taxaw te yalla rek tax yalla yalla safa nan ko def limu gëna gawé ndax da nga yor ji koy yonent hudan wa rahma jup ak yermane yalla sunu borom tabarak wa taala daf ñu indil sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam ngir jup ak yermane to lolu yep gis na ko ci yow ma jël risque jël volonté jëne xaaliss bi ciox lako imam ni wax ci jigu imam mi ngi ci yow yalla baxna ndax dañ wax imam samu la yaangi samu wa jakka ji yaang leen di nemmi da dañ wax ni jundit dulli tay mbokam dëgg la wone nga ko tay yalla baxna mané imam xaaliss day am sédé sama soxna ci ci bir sonu lol ci man soxna yassine soxna yass dañ ko yalla dama ko am ko wo nga tepp ci loxom xamni mom tamit do na dañ nako ci man wal ma ko bayil joyi bayil joyi bul def ni yow tamit soxna yass ça va bien nako mu ni ni rek merci dina la gis may ni rek ci jam may ci jam ko watul ni fi man de dama fi ñewon waxtaan ak yow ci affaire mata parce que fani nga bal ma waxu matar ma bu mako waxati babu waw ndax sama jojo fen kat la nga ni ah lolou mën duma ko d'accord ak yow wala mën na may lu nekk nit mais amna yo xamne man duma nangu ñu wax ko sama famille man awma lu sama papa ak sama matar jojo nga xamanteni sama mak la moy sama lepp soko deglu won nak mu expliquer la kon yeb du ci am peut-être limeur yi ngay deg ci mbedd bi motax mais comprendre da man sax dama talul lolou lima ta sama mag di reer nga xamanteni ça fait 5 jours ni koy wër te gisuñu ko 5 jours waaw 5 jours joy ma febar bi yassine lima imam defal la joy ndax bu deggon ñeneen du ko indi mukk ci man waane nak lay def rek te yalla tax yalla da fay yalla ko yalla fay allahumma amin ñaari million la mi ngi ni soxna yassine comme ni mo nga waxe won rek mbir mi sotti na lima bëgg nak moy ñu yobbu ko gaaw lu ci war lepp ñu def te ñu ngi lay ñaanal bu baax jigen ju baax ni nga topato bilal yépp yalla la yalla fay jërëjëf imam imam jërëjëf ñu ngi taxawoo ni yalla la ko yalla taxawoo allahumma amin jërëjëf imam topato ko bu baax ngeen jublu ci mbir mi opération bi yassine bayil joy jërëjëf اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يلا صافي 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 dama japon rek mi nga fi waaw 5 jours bisu yow ay bu nge togal yow ya ñak job yeena ñak job yeen de ngeena changer famille te ngeena changer famille uti benen famille jeul ngeen sen bacci ñak job ba mu jeex tak ah matar mëna tulé ñew yow lañ yabal pour nga ñew ci ceppal du lol de parce que dama xam lajuma la muy def ak fleur mi bari mal ni ciakatu firu ba ca caramel jogal eh bo waxe bo ci biti ngi musa ba jaxate jaxate quoi lan lañ bëkkante ni jaxate sus nana ba fassas yam sama yaay la ko tudde na yam fi mako yam lo ta bayil ma fami bi muy andal tere na ko mo ñi ngi ni koku nga tassal muy genn xam nga len bu baax xam sen bay mama mi yow la ko bayale bu maye day am ya koy maye waye ngir yalla ko rasulullah mu bay fami bi ngir yalla mama bo beugé jëkër joxu ñu utal la jëkër ta nga bay fami bi ñi mëna luñ la dara amuluñ la ndariñ wala kana yu bonni dede waxuma mama si ñoon la nekkay ah mama xam nga luma la bëggé gal
nit ku bax da fay am jom doomi nit ku bax da fay def vi nit ku bax way way mama da nga mësu gis kuy joy di nak kuy joy foko gisé mama da nga mësu gis sey ñun da no mëna sponsoriser ay sey yow ki bo sey mom ñun no la jor xam nga lu mo la bëggay gal bu ma yakal man man dañ ma la baale ci dama bëgg ay bëyi baay ak bëyi ni jaay ak gele mi bajjan ni bo sey ñom lan la mëna xam lan la mëna xam sen ba jang ni katara xama nu dafa te katara wa gumbalo ko loy doye bay do amal jom setal say nawle jomas gamal lo de ah ko da estere sa bay ni la ni da bay ko ni ngay baye ki bay ki mok yaaji la jël bay ko xamuñu ciow topul kenn ko dul jomas ken ko dem mum baxna ken jomas man bokul ak jomas football kat de gan jomas la ngor si ni jomas bu ron jomas kamar dama ko may bu yag duma ko laaj dara xam nga nuy def ki baye ma regle ko man dina dem ba ca mom wax ak mom mu baye ki na baye ki bu beugé jam man khadim lan moko dal xam baye khadim mo ñak jom te khadim man ñun adi dañ ko genté ñun xana leg ñun féré ci genté dañ koy perte gis nga genté la ma ci daj ma ñëk duggal gëlem dakar rek ko waaw ñepp diko sétan ci ñu bëgg sey ki nga xamanteni bu ñëgi gëro sa du ko mom mel na ni mel ba yalla def ko mu ay bëtam reer kay lan lay doxando ay domam han ta xam nga na mama mi bëgg ko tax jëluma ko rek wallahi diko ñëmantal rek motax ma daf ko ciat def ko taw ah war nga ngënte war na dé numay ngënte war war nga ngënte war ci yaaka na dem ma ngi magget bal ya jeex na ah man ko bal ya kay sunne ni ay bal amulo bonus waye yoy ko wax li wax la ci top man nga jog ci sa bop dé mané ma ngi faju dé ah bayil garab yi wolof yi yow sa ordonnance am nga ko jeeg bu na faaj di daamu sa bir keur jeef koko sa ordonnance ma la xam da ma xam wax nga deug de yow wax nga deug de waye nak fi ma dalon baxul ana day bay mom la lay wax ni dafa ay gaf mom nek ya ay ka bu nek di jeukeram ci muju ci waaw de bu berital la de yes ba na te di yewul té koko ci ñent na ñentéru jëkkeur mom dara ko teud dojo ah mom man ngay yépp non la ni gaño même système teud do yew jar na célibataire ba dédé cham man dal bo moytu na wu tay fiin waaw tay fiina baax ci lay fit baax na day jokkatan ngay ki ngay teub ko dal waaw ngay dem Signat. Jaxlé ma la jaxlé won rek lay déssuat ni. Barki dem ma lay wax mu fuma nek. Lama la waxon rek. Barki demb jaxlé tax ma woti. Sama dom mi ngi bëgg dof, mi ngi bëgg dess ci loxo. Sa yi ma xéne xélaat ni xalé baang ci kaw lam gi war ma la tok mu na jaamu Yalla ñaan borom kërëm fit nañu. Dof rek ko dess fu ne ni. Tinjëm bi Yalla nako yeglé ak sopp. Barki demb la tak jëkke ji jëlé Europe bu ñu wax Amadou ñëw ci biir kër ga da kay labat ci ka dé talé go mé li ñu wax suñu dal suñu xat ma xand ak suñu xaptaan li mu sa gis li xalé ba nangulu ko mu dem jëli ka tagoon ci tago yu ñëkke ya ken xam ba at la mu ne sey bu Mustafa nan da suñu téñji téñji li xala li mo yobu xelu nit ki bëgg jaxa sama xelu doon ba sama doon ñu téppati ko na barki dé mo ñëw ci ko di ken xamé ko ma baayam bala ñoo ray sama doon bala ñu koy doflo lam len jara ba mu jara len ñu def sen def di ñaaw joju te na ma jaral ma def soye sama doom ngir mu am jaam ndax mëna teñ ko set jaxle na tit na bu bëggee dégg dëkk jaxle na de sa ñaan ba tax na lam mo waxon nak yebal na jé dem na kër imam jëlé nak lam ko rëgël إياك نعبد وإياك نستعين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما علق والحاتب لما سبق الناصر حق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره وعلى الدار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين عليكم السلام ورحمة الله جنارة إمام سخنا جاي يا دي سلام لا لا ما هي في الحمد لله ما شاء الله نكوا كربي نيفا الحمد لله الحمد لله انا عايشه عايشة موفا ايوا تخنا الناد كر دغ لك اي الحمد لله اها امام دي سما تانك تاي دما نيوون دون لا بالو سي اخ بور لي جوتا خيو كيرو سي كيرغا مي خابني يفو خالي ريك مو نيو جاب
ma lay ñaan nga bal ma ak bu baax ta xamni lolu mom ku mu doon ñewé non ngay réagiré def ñu tité lool ñu xamna ni mom yow mom ku baax nga ku jup nga ñu lay ñaan rek nga bal ñu ak alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin jere jef je dox nga tank yiw xam nga aline man xamna fi mu la tegon aline ku la bëggon la aline ku jublo won ta man ak aline ben la won musu ñu taxliko yow mi man ma la tati won ta aline ci jup rek la ma xamé ak woluma motax mu denk ma mbir mi makay doxal numa ko waxé won waye mbir mi man la gëna bet ndax sama jébat mi ñu saraxal ba paré ñu wax ma lolu waye ni ngeen réagiré da ngeen di jigen rek waye jéggal na la ta yalla rek tax amul ben problème inshallah rabbi nga nuyul ma aïcha bu baakha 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 baax contane na trop na tank yi nga dox yalla nek tank yi amin ma lay bay imam xamna ni fa xat ma ngi dagge sa julli gi sax ma ngi dem ba inshallah jerejef yamal fi ya jerejef ba gra village ru ko ha merci beaucoup baxna jerejef la ilaha illallah muhammadur rasul solo mare waxal alhamdulillah ndax sa mbir bi ki la fanan kurus gi nga gis temeri per per bu nek te na ko temeri yon wax ci lima ci wax kon santal yalla bu baax ta xamanteni sa mbir kenen la jaaxal way du ma gis nga lima lay jox ni nang ko defé non ba kee di dafa wex tal gisoo ci dara waye borom baat la koy gis so demé na nga wut buteel nga def ci ndox lam ko bamu jekki ni ma def ko ci bitel bi yengal ko bamu tassaro mu baye ba guddi gi sori mu jël ko wis ko ci kër gi nako defé ni mala ko waxé inshallah di ngeen ci gis la gisu ko ni wa so démé li nga koy def xam nga célébré yono wa wa fa ngay dem ba guddi bi sori nga tek ko fa ta bu mu gestu nak deug nga bax lima la wax deug bu baax su ko defé non inshallah di nga gis résultat wa seigne an comme bana day mur ni jamono neex té nuko defé ramal sang bop yow nga def ko ba tay ndax wolu na sama liggey waye lo soko tege bul gestu inshallah ma gestu du gis nga li sondal lepp du zahir benn bu nekk da koy taal su ko taalé day am turu yalla bu mu tudd ñaan ci soxla taal yépp bañu jeex nako defé ni mala ko waxé inshallah du xam nga ni li nen la leni da koy baxal ba mu ñor xom baxal waaw gis nga ci tangay wo ci ngay genn nga sarax koy talibé gis nga namuy laké sen loxoy non lay laké nonam deug nga baali ma la deug na lu baax ni day bu ko défé ni ma la ko waxé waxuma la kër dé wayé lépp lu fi waji bayyi kenn momu ko dul mom ku jëm ci mom dara man mi ngay bëreel defé ko ni ma la ko waxé soore yalla ni ma ko waxé wa ma ko def ram lepp bali nak nima la ko waxe bu ko fatte de yi ma ko def sama bop waaw sama dom bi xel mi dem ni de der ci wat ha yalla yegal ci tenge bi sa ko sax na dina ko eggal jam inshallah di nga der ci wat fi waxam ni ken musta gis ba non bari won wa yow mom yow jappandi ko len di ngay dekk ak man di wa lol la lol la wirtu wo de modi man na ni de xamma ni nga jappok man motax suñu rawan bi bo defal bañ da wax wax sama xol sété sa xol dina sét wax ba légui ñu and ak yeen ci lu ñeel li nga xamné moy ginnaw al musibim de do aduna ak yëngu yëngu yi nga xamné jégué ñaalem ak seeni pexé ñu nga ca botay
mo melni li gëna fess tay dafa mandargal ben jangaro bo xamne bu ñeboone sax moy jangaro bi ëpp lawin ci suñu pinj te jangaro bobu aju leneen lu ci walu xërem mo melni fi mu nekk ni bu gën ko setlo ngora amatu fi manore amatu fi waye li fi am rek moy li ñu woyé ay tumukaay ak ci teki ñu japp ne ay tumukaay am baax len lo xamé yaakar nañu demb baaxul won té tay mu jak ñu yaakar né ba tay loxo borom bu xaba wala borom xétu xam xam yoy ñom ñoo ci bac mu doon gom bo xamé dina yak lu bari té yak nako sax ci suñu pench muy ci ñun bu ci ñuy jité ndax kenn umplé wul né même ñi nga xamé ñom ngeen di jox réew mi ku ci jëksi walay ku nekk xamé door rek dem duggu ci biir palais ba da ngay tok feulé dañuy wax ci nasar manam da ngay diminé manam ya ngi ginni liggéey ak bu xaba yi nga xamné mom lay fa defoon ñu japp nek am réew mëne su ko tabax ci xalaat yu démé nonu am réew ñu koy tabax ci gëm yalla am réew ñu koy tabax ci pass pass am réew ñu koy tabax ci gëm rek liggéey mom mo fi wara soxal nit waye ni ngeen ko topé gis ko ci njobotu famille alouci bi noné la sénégal démé bo tax na wax deug yalla bëgg nañ soxaliku waye suñu dem dina doy war parce que dañu jël benn goor go xamné mom lañ fol modi bukhaba damay japp né sax bu gën ko sétlo am na métier bo xamné fimu nek ni mo fi gëna gaaw bu melni man bi may def di jang di xaar wér dañu fay la moy wotel rek dajalé sey bëgg nak sey boutel di joxé mu melni kazalika sey mbir dina antu kon nak lolu gom la bo xamné lawna lol buñ ci deful ndank wax deug yalla limu yak barna waye dina wey di lor askan.